أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيدنا الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اختفى بأثرهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. ما شاء الله فتبارك الله. mbokk yi ñuy seetaan ci suñu chaîne bi di xam-xamu Alquraan mi ngi leen di nuyu jullit di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. di ñaanal mbokk yi ñuy seetaan ak fu waay mën a nekk rek di ñu sexoo ñu ngi lay nuyu jullit di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaye mbokk yi bala ñuy ñëw ci jëmmi waxtaan wi ñu daal di ñaanal ñi nga xam ne ñooy way dawlu yi, yàlla borom bi subhanahu wa taala xare leen àjjana bi jaay seeni lu jot sallallahu alayhi wa sallam. waaye itam di ñaanal ñi nga xam ne ñoo feebar tëdd ci kër yi wala ñu feebar tëdd ci lalu hôpital yi ak mbooleem fu ku tawat ne, yàlla borom bi subhanahu wa taala fëgg boppam delloo si ko ci sago ci anam ak wér bi jaay seeni lu jot sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, yàlla borom bi subhanahu wa taala génne leen du seen sagoo leen fa yóbbu. waaye itam yàlla mooy dogal ci nit, waaye yàlla na leen fa yàlla jëlee. di ñaanal itam ñi nga xam ne ñu ngi woo waxtu wu ne di ñu safoo ak di leen ñaanal itam yàlla borom bi subhanahu wa taala faj seeni mbir. di wax ne nag doomu aadama mënu dara, yaakaar rek lañu am ci doomu aadama. waaye itam ñu ñuy sant ñaan ñëpp ñu ngi ñaan yàlla bu yàlla tas seen yaakaar ci ñun. di ñaanal kulluxum rek fu jullit nekk, yàlla borom bi subhanahu wa taala fekk ko fa ki xewal bi jaay seeni wujjoot sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi nag suñ sañoon waxtu wu ne ñu ngi ñëw di indi secret yi du jeex, waaye nag jot gi ku ne xam ne ne léeg-léeg dañuy tënk, ndax léeg-léeg itam ñu nekk ci suñu yittey bopp. waaye itam léeg-léeg itam nit sant ñu dara ñu nekk ci ba vidéo yi di tardé, waaye waxtu wu ne buñ sañoon rek vidéo yaa ngi ñëw. tey nag mbokk mi ñuy waxtaan wu am solo, ndax ku ne xam ne ne jamono ji li muy laaj rek waxtu wu ne moom la ñuy indi. ku ne xam ne ne jafe-jafe yi bari na, tolof yi bari na lool, surtout ci wàllu feebar, waaye itam ci wàllu wéradi jëmm, maanaam lu mel ne tawat ak yu mel noonu lépp ci feebar la tënku. waaye itam lu ci bari itam mbir karange moom moo manqué ci nit ñi. léeg-léeg nit dana dugg ci dara ba yaakaar ne lii dana sotti mu yàqu, mu defee ne luñ liggéey la, fekk kenn liggéeyu ko. yaramam moo salte rek ci wàllu cat ak wàllu làmmiñ. léeg-léeg itam nit bëgg a dugg ci ngoro wala dugg ci ngoro ba waxtaan ba noppi xeexee mu yàqu, mu defee ne dañ ko liggéey, fekk cat dong moo ko jàpp. léeg-léeg itam nga gis nit dugg ci dara ba sori ca lool, am ca wërsëg lool, lu mel ne commerce wala leneen ak leneen, dem ba ca digg ba yàlla def daal lépp naaw ba mel ne ngelaw, mu defee ne liggéey la, fekk cat ak làmmiñ. boo koy cat ak làmmiñ ni muy def ci doomu aadama, yàlla nañu ci yàlla musal. waaye moo raw nga summi nit ba mu def nañ ko juree woon di ko doxloo ci mbedd. yaakaar naa cat a gën a bon loolu, ndax cat li gën a tuuti ci li muy def ci doomu aadama, waxuma gàccal waaye rey la koy def. kon ne yàlla nañu ci yàlla musal. moo tax mbokk yi waxtu ne rek ñu ngi seet li nga xam ne baax na ci cat, waaye itam li nga xam ne baax na ci liggéey ci yaramu doomu aadama, wala li nga xam ne baax na ci wàllu rab. léeg-léeg nag nit ñett yi rek ñoo ko mën a dëj muy yàqule rek. cat mën naa yàqal nit daa yi mën ci dundam, rab mën naa yàqal nit daa yi mën ci dundam, liggéey itam mën naa yàqal nit daa yi mën ci liggéey. waaye ñett yooyu nag ku yàlla suturaal nga mucc ci rek, da nga mucc ci lépp luy lor, te yàlla dana soril sa biddiw. di wax ne képp koo xam ne yàlla dafa def nga yor place ñu la fay xeex, wala nga nekk ci barab bu liggéeyukaay sori fa loolu nit bëgg la kaa yàqal, wala nga nekk ci jafe-jafe yu métti, wala nga nekk ci tartar yu métti, tartaru ñàkk alal, tartaru jafe-jafe yu wére gi yaram, tartar bu mën a doon ci zaahir ak ci baatin. mbokk mi secret ngi nii boo xam ne ku ko jëfandikoo sa àdduna moom waxuma la karange, waaye da nga am karange, da nga am wërsëg, da nga am daraja, da nga am yëkkatiku, te képp ku lay xeex ci sa suufu tànk lay ne, yaa koy jiitu kaw ba kër la yowmal xiyam. képp koo xamante ne yàlla dafa def ñu lay xeex ci barab,
wala yàlla di def si sa loxo dara mënu cee taax lu dugg génnaat leen li nag bu dalee nit ki bu yaakaar ne liggéey la de cat dong mën naa rey nit wallahi talaay beneen bi ci topp itam àndaale itam day ànd ak yow lu mel ne rab di yàq ci lu bari mooy jinne moom lay seytaane di wax moom la ñuy wax naan seytaane waaye jinne bu nga xamante ne naa fekk la gëmut te ngelaw la day soppi ko di dugg ci yaramu nit loolu mooy rab daanaka mooy faral di ànd ak nit ñi di leen yàqal kon lu ci bëree bëri nit ki bu amul kaaraange rek na leer ne rab mën na ko yàqal seytaane liggéey mën na ko yàqal la ne mën na ko yàqal moo tax nag tey mbokk mi ñu indi aaya yu am solo yoo xam ne nag dafay ànd ak ki mbir képp ku yàlla def nga sangoo ko si at mooma wala at ya ca topp jàppal ne am nga kaaraange ci nit ñi fu la neex demal lu la neex lekkal fu la neex tëddal fu la nit yóbbu demal kenn du man ci yow dara ku la bëgg a rey kenn mënta dox diggante ma guddi ak ku mën a doon nag ku la bëgg a toroxal kenn mënta tere mu torox ci sa kanam ak ku mën a doon képp ku la bëgg a def jafe-jafe bu ko defee mu delluwaat ci kawam mbokk mi nag loolu niñ koy defee da ngay bind suratul fatiha alhamdulillahi rabbil alamin nga bind fatihatul kitab ba mu jeex boo paree mbokk mi nga daal di jël xalam Moussa maa jox bi shahar boobu inna laa sayubtilu inna laa la yusulu amalan mufsidin nga bind boobu moom itam moo nekk ni gis ngeen ko nga bind ko ba fii si aaya bi mbokk mi ne boo koy bind da nga koy bind 1161 nag bëri na ci aaya bi waaye képp koo xam ne yàlla def na itam mënoo ko bind buñ ci jokkowee lu métti métti mënees nañ la ko bindal waaw ndax itam am na yenn lim yoo xam ne mbokk mi kenn dee su ko wàññi waaw ndax buñ koy hisaabee tey ji boo jëlee yàlla latif nga multiplier ko par 9 dalay jox 161 boo hisaabee latif kon mbokk mi loolu nga koy bind boo paree ci boo nga daal di bind fa ghulibu hunaalika wa ghulibu saalihiina boobu itam moom itam nga bind ko ci même lim bi mbokk mi boo paree itam nga bind qul jaa'al haqqu wa zahaqal baatila inna baatila kaana zahuuqa moom itam même lim nga koy bind muy ñett aaya yooyu mbokk mi soo paree itam nga daal di bind xaatim bi gis ngeen ko nii nga ko bindee buñ ca yokk buñ ca wàññi nga bindee ko noonu benn yoon kese mbokk mi boo paree nag li nga xam ne moom lañ koy booleeg da ngay wut ñetti tàgg yu bokkut ñu déglu bu baax da ngay wut tàgg boo xam ne tàgg ramatu lay doon ak tàgg boo xam ne picc segal lay doon ñi ko xamul ñaare buñ jokkoo ak ñoon bu yàlla defee ñu mën ko am danañ leen ci dimbale tàggu picc segal ak tàgg boo xam ne tàggu tan lay doon su fekkee tàggu tan bi dafa jafe mbokk mi ñu wut yaxu tan bi bu niñ ca baax na yaxu tan bi gis ngeen ko nii comme nii lay mel rek yaxu tan nii lay mel gis ngeen ko ñu nga def ko ci biir moom itam boo amee yax bi baax na boo amee itam tàgg bi baax na muy ñetti tàgg yooyu boo paree nag mbokk mi nga daal di wut xasu xay nga def ko ci biir ak xas boo xam ne mbëtt kéwal la ak xas boo xam ne xasu xaax coy ak di góor ak kati jànkuma fuuf ak poftan muy juróom-ñaari xas yu bokkut ñu waxaat ko xasu xay mbëtt kéwél xaax coy di góor kati jànkuma fuuf ak poftan muy ñetti xay yooyu lañ koy muy juróom-ñaari xay yooyu lañ koy booleeg ba pare nga daal di wut ñetti tàgg yu bokkut tàgg ramatu tàgg segal ak tàggu tan su fekkee tàggu tan bi dafa jafe ndax léeg-léeg itam tàggu tan moo gën a jafe lu bëree bëri mën nañ koo booleeg mercure su jëfane lool waaw moom bu ku ko mën tam itam boo amee yax bi wan nañ leen ko sànq ba tey da ciy baax mbokk mi nag lii mooy li nga xam ne mooy sangat yi nga xam ne mooy dindi tilim ci yaramu doomu aadama képp koo xam ne yàlla dafa def ñu liggéey ko ay mbiram mënta dox dara du sotti képp koo xam ne rab da koo jàpp ay mbiram mënta sotti ku mu waxaaleeg soxna sax ba yaakaar mu yàqu wala jigéen goo xamante ne yàlla dafa def ay mbiram taxaw moo xam mënta am doom wala góor ku wax ak moom ba mu bëgg a sotti sax mu yàquwaat wala kum mën a doon daal nga nekk ci jafe-jafe ak jafe-jafe ba nu mu mën a toll wallahi boo bindee lii yàlla dana la taqale ak jafe-jafe booba ak kum mën a doon léeg-léeg itam mu am ci nit ñi mbokk mi ñoo xam ne seeni mbir ci boppam moo dëgër mën nga leen a ñaanal junni yoon waaye ñaan yi du sotti xam nga loolu lu koy waral mooy seet nga xam ci ne sarax di ko génnee as-sadaqa tadfa'ul balaa wa tatawil umra gis nga sarax nit dina ko war a génnee muy sondeli juróomi dërëm mu xañ ko giiru dundam te loolu nit ñi duñ ci bàyyi xel moo tax ñaare nañ koy boole itam ak di génnee sarax yi sarax bu génnee rek doomu aadama fu mu bëgg a yegg dana fa yegg lii mooy li nga xam ne mooy gàllankooru doomu aadama yi képp ku yàlla def nag nga bëgg am protection muy kaaraange zahir wa batinan képp ku yàlla def itam ñu lay xeex ci barabu liggéeyukaay wala képp koo xam ne yàlla dafa def nga bëgg a yëkkati ko jëm ca kaw ay nit ne ju fa amee moo xam xeexu famille moo xam xeex bu mën a doon coowal lu mën a doon nit ñi yëkkati ko bëgg ko sotti ca kaw lii boo ko defee ku la bëgg a rey dee ku la bëgg a toroxal torox ku la bëgg a yéene lu bon fa lay yem kenn mënta dox digganteem ak jafe-jafe yooyu lii mooy li nga xam ne moom lañ leen doon may tey ci secret di wax ne nag jamono ji yàqu na coow li bëri na di digal ñi nga xam ne itam
seeni bopp woyof na nañ ca moytu ndax coow baaxut te léeg-léeg coow bu bari danay lor ñenn ñi kon nag nañuy kaar suñu yaram ngir doomu aadama yi mën a mucc ñu ñëpp tey li lañ doon waxtaan ak yéen di ñaanal ñëpp jàmm di wax képp ku ñu soxla itam ñaare pour lu mel ne seet wala yu mel ne leneen numéro baa ngi noonu moo xam foo mën a nekk 00 221 ngay def ci numéro bi noonu 77 913 boobu 36 68 fépp ku ñuy sowoo ak foo mën a ne bu soobee yàlla lañ ca mën a jëflante yow te yàlla xamal ñu ko danañ ca mën a jëflante yow lépp luñ xamut itam doomu aadama mënul xam lépp lañ xamul danañ xamuñ ko lii daal lañ doon waxtaane yéen tey mbokk mi di ñaanal ñëpp jàmm wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf